qiyaamati bu nu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis ba ridwaana taalu be Xaadim ñu ubbi ajjana waajal gaay jayli ñuy leeb kuy taalu béb jayli doo seen bis ba niir xiruhu wal mazaayahu allazi iza takallama lu yaka nuur yaxruju min bayni sanaya mbokk yi ñu ngi leen di nuyu si turu ki nga xamante ne moom mooy xalifatul am li tariqatil xaadiriya di Cheikh al Becaye ibnu Cheikh al Becaye ibnu Cheikh bu Mouhamed ñu ñëw fii nii nga xamante ne moom mooy Bargny boo leen xoolee jotaay bi ngeen xam ne ñoo ngi dend ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa mouvement des jeunes khadres du Sénégal tey nag ñu ñëw waxtaan ak ñoom ngir wàcc li nga xamante ne moom la ñëpp di xaar mooy bisub jamaa bi di gàmmu jamaa bi incha allah le 31 décembre comme chaque année nuñ koy defee fii lañ koy organiser si Bargny quartier bu ñuy wax Ndiaga Samb ñu ngi jox ki nga xamante ne moom mooy oustaz mu def li nga xamante ne moom mooy présentation nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yu seetaan chaîne bi nii di Disciple of Djeylani ak MJKS TV ñu ngi leen di ziar. aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ama baadu mbokki julliti mbokki umma islam bi mbokki internet yi mbokki sunu chute bi nga xam ne nii mooy sur Cheikh Abdoul Khadir Djeylani di nuyu sama rak kayta wax dëgg yàlla di ko ziyaara ak ñi mu àndal ñëpp di nuyu it si turu al jamaatul islamiya al mutamassikatu bi tariqatil qadiriya wa tasadiq bi anwaari xalifati Cheikh bu Mouhamed Kunta xaasatan di nuyu rais président jamaa bi di nuyu président conseil d' administration Cheikh Ahmad Bamba Kunta di nuyu waa bureau exécutif national gépp di nuyu mboolem cellules yi nga xam ne ni ñoo ŋànk jamaa bi waaye xaasatan cellule Bargny bi nga xam ne nii tey ñoom lañ fekkisee pour def waxtaan bi ma bokk ko ak samay rak ku mel ni Baye Oussou Seck Baye Ousmane ak sama jarbaat di Yaay Mour Diouf ak Mbaye Faye Kadam ak maa Ibou ñu fas yéene waxtaan ak yéen si li nga xam ne nii moo concerné jamaa bi xaasatan cellule Bargny salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaa oustaz ñu ngi la siy jaajëfal ahlan wa sahlan macha allah xanaa première question bi rek ñu dugg ci lan mooy war a doon taxawaayu taalibe xaadir bi ci tariqatul xaadir à ce que ñu mën a àggale li nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon. waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu dugg si waxtaan wi rek xanaa di rafetlu question bi muy taalibe xaadir bi maanaam asaar yi nga xam ne nii sunu maam yi bàyyi woon nañ ko fi. loolu nag boo ko waxee dama naan dëkk bi nga ñëw muy Bargny surtout penc mi nga toog muy pencum Ndiaga Samb kooku moom dafay cosaan ndax du guléet boo ne foo dëkk ñu ne Bargny di nga xam ne am nañu benn contact bu ñu boole ak sunu wasila muy Cheikh bu Mouhamed Kunta sa maam yi la woon. ñu di ko donnante wolof danaan mu jëpp sa mu réer baaxul ñu waxaat ne ku aññaane sa ndono sa deyin ñaaw yàlla dogal na ñun li nga xam ne nii moom la ñu nekk si wàllu tariqatul qadriya sunu waajur yi dañ see def liggéey bu am solo ñu nit yàlla baaxeenu donte fekkenu seen jamono mais seen nettali ak seen taxawaay ñu jàngat si mais si biir loolu nag yàlla am lu mun a dimbale lu tom rek doxalinu jamono muy mouvement des jeunes cadres yi nga xam ne nii dafa ñëw si waxtoom ñëw bi mu ñëw tax na xale yi yëg si seen bopp tax na nu mën a xam tariqa bi tax na nu mën a dundu taalibe donte taalibe la ñu woon tax na nu mën a xam fan la ñuy jaaree ba am suñu buntu ak suñu wasila Cheikh Mouhamed Kunta tax na it nu xam nan la ñuy taxawee ak nan la ñuy liggéeyee si lu jëm si li nga xamante ne muy wàllu kër gi. taalibe xaadir nag li ko wootu dara lu dul tur wi rek daf ko doy sëkk boo ne taalibe xaadir laa xaadir moom mooy koo xam ne waroo tële dara te it dara warulaa té si sama dégg-dégg waroo tële dara warula té bi maanaam la ñu dàkkante Cheikh Abdoul Khadir ak Djeylani ndax dara dàqul si àddina nga ne man xaadir laa rek dafa doy détermination si kaddu bu fekkee da nga koy wax ak nit ndax dafa am baat bi lu mu symboliser si wàllu tariqa am lu mu symboliser si wàllu l'islam am lu mu symboliser si aada bi nga xam ne ni moom la ñu nekkee bon nag boo na ma taalibe xaadira lan mooy taxawaayam ak taalibe xaadira nan la war a comporter woo kooku branche la boo xam ne ni incha allahu rabbi dinañ la ko faram fàcceel benn par benn si kàttanu yàlla. macha allah yaa oustaz kon bu ñu xoolee ba xool
d'une part tey maanaam taalibe yi dañoo war a delluwaat li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi woon te xoolaat ci li fi mag ñi bàyyi woon dafay dem ci nekk ci yoonu taxalli ak tajalli waaye ci loolu yëpp tamit faaw li nga xamante ne mooy wirdu xaadir bi faaw taalibe yi jël ko ngir mën a bokk ci biir kër gi waaye tamit ngir mën a xam yenn charte yi nga xamante ne moom la ñu war a doxal ci biir kër gi ndax taxawaay bi du ça ne veut pas dire ñëw créer ay projet ñëw ñu te dem waaye dafa war a doon loo xamante ne continuité lay doon mais dañ koy jaarale ci li nga xamante ne moom mooy tariqa bi li nga xamante ne ci loolu la tënku mooy tariqatana mabniyatun alal kitaabi wa sunna donc day tegu ci li nga xamante ne moom mooy alquranu ak karim ak li nga xamante ne moom mooy sunna si yooyu noonu nag lañu war a taxaw si yooyu la ñu war a continuer di si xuus à ce que ñu mën a réaliser li nga xamante ne moom mooy taxawaayu taalibe xaadir waaw. jërëjëf si question boobu foofu sax laa naroon a dugg mais pour bëggoon rek nga mën a am ay suwaal yoo xam ne di nga ko mën a dugal effectivement même diina ji ñu nekk nii boo siy dugg dañuy wax qawlan wa amalan wa fi'lan da nga koy wax di ko jëfe mais mu ànd ak pas-pas. tariqa tamit noonu la ko mag ñi fondé wax nga ko léegi tariqatuna mabniyatun alal kitaabi wa sunna moom la ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fondé ndax moom dafa garanti tariqam mais si biir loolu it moom dafa am ay usul ay base yu mu teg am ay nitu yàlla yoo xam ne kenn ku nekk am na fu mu la teg am nooy doxale tariqa bi bu ñu ne tariqa nag dëgg tariqa mooy gannaaw sa ay farata mooy nga jëfandikoo wirdu wi moo tax ñu naan bokk nga si tariqa bi léeg-léeg ñàkk jël wirda wala ñàkk tënku moo waral ñaare nit bokk si dara te yow amoo carte membre tey bu fekkee da nga ne bokk nga si jamaa bi te amoo carte membre maanaam adhéré woo lu dul tëne bi moo la concerné xam nga yàlla xam na Cheikh Bou Kounta xam na waaye bokkul ak ki nga xam ne ni gis na doxalinu jamaa bi gis na jamaa bi si yan charte la tegu ak jamaa bi lan mooy taxawaayam mu ñëw jënd carte membre ñëw it wut tëni ne dama fas yéene ànd ak yéen jaamu yàlla bokkul. tariqa bii nag mënoo see nekk mukk di dund ak tariqa bi te ne gëm nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala gëm nga Cheikh al Bunaan wala gëm nga Cheikh Mouhamed Kunta te jëfandikoo wirdu Qadiriya wirdu wi nag mooy sa garantie wirdu wi mooy sa sécurité wirdu wi moo ngay jaayante sa diggante ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bu dul loolu it da ngaa bokk nii rek bokk te it boo bari na si it ñoo xam ne nii bokk nañu si gaa waaye duñ si dara ndax dafa am benn mag bu ma mas a wax ni bari nañu bare ku dee nañ may ba barab sàngam mu ne moom si li ko yàlla woon si génte dafa génte mu xool si gannaaw sëg ya nee na mu ma ni ay gannaaw sëg yi benn géej moo fa ne mu ma ne ko gis ay néew yoo xam ne dañoo dee ba nëpp si ndox comme néew bu dee si ndox rek léegi nee na bu mu laajtee ki nga xam ne ni moom dëkk booba mu ne ko gis nga ñii mbubawoo sama tariqa di ma mbubawoo ku dee te ne nañ ma andi sama dëkk ñu rab la foofu mu ne kuñ fi suul tey bu ñu xëyee ma sulli la sànni la si géej gi mu ne ko lu tax loolu mu ne parce que dañu may mbubawoo mag ñi it kenn du leen mbubawoo mag ñi xam nañu garanti nañu seen yëf ba sécuriser lépp bon nag boo si bokkul ñag ba mënoo kaa bëtt bon nag bu ñu la sécuriser wala pour nga nekk seen ximaaya mooy da ngay garanti jaayante jël wirdu Qaadir bi di ko doxal si waxtu juróom yi nga xam ne nii te it dinaa la wax lenn wirda toujours dañ la koy wax dañ koy def avant que wala boo jullee farata ba pare lu tax ñu ne la boo jullee tisbaar boo jullee takkusaan boo jullee fajar boo jullee parce que farata bi mooy julli gi bon da la gëm na avant wirda bi julli respectal say julli ba pare mooy na nga respecté sa waxtu juróom di jàng alquran nga jëfandikoo wirda wi ngir bañ a tarxiis jëfandikoo wirda wi ngir mu mën la sekki sa ay danas yi nga xam ne nii moo ne sa biir xol muy sugg yi ak rëy gi nekk si yow taalibe mag ñi dañu koy yelwaanloo lañ si jublu du dara lu dul ngir rëy gu nekk si moom lañ si jublu muy toroxlu lañ si bëgg rek mooy mu xam ne ndekete tumuranke baax na tarixa yi noonu la lañ lay liggéeyal nga jox sa sëriñ demal nga jàngi ji demal nga béyal sa sëriñ bu julli jotee jullil kaay nga toog muñ demal def nangam dafa am lu ñu bëgg mooy toj sa xol bàyyi bu du daan wax naan yaram du sonn xol mooy sonn mu ne sa xol bu tojee luñ la teg nga tegoo ko loolu la gëléem mbubawoo ndax gëléem mënoo kaa yen lenn lu dul yóbbu na ko ñu nit yàlla baaxenu sunu porox ndoll foofa la jaare bon nag may dénk rek comme lii sama rakk ji wax léegi si wàllu tarixa bi nit ku nekk boo ne xaadir laa
la la war mooy buñ la laajee foo jokku ak ku la jox wirda nga ne jël naa wirda depuis que année sangam wala maa ngi koy doxal du la gaañ du la lor du gàttal soo fan du gàttal sa wërsëg te seetlul ñi jël wirda ak ñi jëlul wirda loolu moom laa lay ubbil si sama ab jawaab bi nga xam ne ni moom laa lay tontu pour bañ a jël rek ñi nga xam ne nii dañoo war a waxaat incha allahu rabbi. macha allah yaa oustaz loolu am na solo kon bu ko defee tamit ñu jox gars yi ku ci nekk wax ci sa xalaat ci li nga xamante ne moom mooy taalibe xaadir bi taxawaayam ci tarixa bi ban rôle la ci war a jouer boo jëlee rôle bi boo jëlee li nga xamante ne moom mooy wird bi ba pare nekk ci li nga xamante ne moom mooy tarbiyu sa sëriñ mbaa say sëriñ ndax kër gi fii nii dañoo baaxoo di duñ tarbiyu benn sëriñ donc waaye képp kuy kunta dañ lay tarbiyu ak noo munti toll ba ci liir bi mujjee judd dañ lay tarbiyu donc tey ban rôle la war a la taalibe xaadir bi war a jël jouer ko ngir moom tamit mu mën a am benn impact bu mu liggéey ci li nga xamante ne moom mooy kër gi ndax boo leen xoolee jamaa bi engagement la taxawaay la boo xamante ne ay taalibe ñoo ko def mag samp ko ñu koy doxal donc loolu lépp lu am solo la donc tey ban rôle la taalibe yi war a liggéey ci loolu noonu quoi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu Mouhamed Keita mi nga xam ni moom mooy présenté émission bi waaye di nuyu képp kuy seetaan disciple of Jeylaani di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi yëpp comme ni ko oustaz waxee def na présentation Keita question bi am na solo macha allah te oustaz yaakaar naa faram-fàcc na lépp waaye it de njàmbaas yaaxul ser te it buñ ne looy tax liggéeyu tarixa bi avancé ak ñu gën a ñoŋal liggéey bii nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon yaakaar naa ñun jeunesse bi sax ñun ñoo gën a war a mën a wax si loolu parce que ñun la gën a concerné parce que mag ñi seen wàllu wéy na lii tax ma wax ko oustaz tudd na ko léegi gannaaw bi ñu nekk ay jullit ba yàlla dogal ñu judd si tarixatul xaadire bokk na si lii gën a ñoŋal liggéeyu mag ñi gën kaa dooleel moo ñu jël wirdu wi parce que amul âge wirdu xaadir amul âge te it amul ngaañ aussi ku ne mën na kaa jël parce que it li nga wax léegi tarixa bi génnul alquran ak sunna te alquran ak sunna mooy charia kon tarixatul xaadire mooy charia donc képp ku nga xam ni yàlla dogal na nekk nga si yàlla dogal nga judd si wala nga bañ see judd waaye nga ñëw fas ne doon taalibe xaadir boo mënee ut sëriñ na nga ut sëriñ na nga jël wérdu wi parce que bokk na si liy jëmal liggéey bi kanam beneen bi it mooy taalibe yi ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi pour ñu mën a feeñal li nga xam ne maanaam mooy jaayir bi mooy ñu nekk benn parce que it lépp loo gis am na baatin am na jaayir waaye jaayir bi mooy li nga xam ne moom la nit ñi mën a teg bët lii nit ñi mën a teg bët nag te mu war a mën a dëggu si xol yi mooy taalibe yi nekk benn taalibe yi booloo di xàccindoo di dóorandoo lépp lu nga xam ni concerné na Ndiassane wala concerné na Ndank wala concerné na Guyet bépp dëkk Kunta ñun fexee nekk benn di si xàccindoo di si dóorandoo yaakaar naa loolu bu ñu ko defee boole xol yi nekk benn xam ni benn sëriñ la ñu am mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom moo am bu ñëpp bu ñëpp amee esprit boobu rek yaakaar naa dinañ gën a avancer liggéey bi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon loolu rek laa amoon si li nga xam ne moom laa doon yokk si li nga xam ne moom la oustaz wax si question bi. macha allah maay bu am na solo xanaa du ñu yàgg si jotaay bi ndax dañuy tënk li nga xamante ne moom mooy émission bi waaye si li ma dégg ci li nga wax lépp boo xoolee ba xool taxawaay bi ñaar la muy zahir ak baatin zahir bi mooy ñun taalibe xaadir yi bu ñëpp booloowee doon benn lépp lu ñu song incha allahu rabbi dinañ ko daan muy ñun te muy suñu sëriñ lépp lu ñu song te fekk ñu def ko ci li nga xamante ne moom mooy booloo ak juboo lépp lu ñu song dañ koy daan incha allah ci barke mag ñi fi nekk ndax mag ñi ñoom la ñuy roy beneen bi mooy ci côté baatin bi mooy li fi mag ñi bàyyi woon buñ ko doxalee rek mu dox. tey xoolal jamaa bi am na benn aspect bu graaw bu mu jël ci wàllum tarixatul xaadiriya mooy dox ci li nga xamante ne mooy xasida yi maanaam léegi buñ toogee donte dinañ zikkar dinañ tëgg tabala waaye dinañ fa defaat li nga xamante ne moom mooy ay xasida ay tawxiit yoo xamante ni tudd turu yàlla la ak julli ci yonent bi
kon loolu lu am solo la te loolu tamit bokk na ci taxawaay bi nga xamante ne tarix jeune yow taalibe xaadir war nga koo taxawee donc lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel mbokk yi lu am solo la ngir ñu bàyyi ci xel mooy dellu li fi mag ñi bàyyi woon ñu jëlaat ko di ko doxal gëstuwaat ci téere yi jàngaat te xam ne ñun ñoo fi war a nekk suba instant yi ñun ñoo war a réaliser projet yi li fi mag ñi bàyyi woon te doon ko dox muy jamaa bi tey bu fekkoon si zeng la kon tey exemple jeunes yi fi toog ñun ñoo war a jëlaat def ko terrasse kon yàlla na yàlla mottali lépp ñu continuer rek ci beneen question bi ndax temps baa ngi dem mooy lan mooy projet jamaa bi ak perspective yi nga xamante ne moom moo nekk ci kanam te ngeen koy waaj. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi gannaaw ba ñu sant yàlla jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Muhammad bu baax di ko ziara moom suñu xarit la di rafetlu macha allah liggéeyam waaye nuyu Oustaz Modou Abdoulaye Ndoye ñoom Baye Ousou yaay Mour ak maa Ibou mi nga xamante ne moo bàyyi kàddu gi léegi ñu rafetlu tamit waxtaan wi am na solo trop nga laaj tamit question bu am solo lan mooy projet jamaa bi ak perspective maanaam fii ñu jëm macha allah ñuy rafetlu laaj bi am na solo trop jamaa bi nag comme ñun ni ñu koy xamee yaakaar naa bañ koy fondé amoon na ay objectifs yu précis yoo xamante ne ni tey jii si la ñuy dox bi si njëkk rek te yaakaar naa sànq maa bi wax na ko si kàddoom muy li tubaab bi tuddee raffermir les liens entre talibé maanaam fédéré boole ñi nga xamante ne ni ñooy talibé xaadir yëpp ak foo mënta nekk nag si biir réew mi wala si bitim réew te yaakaar naa tey ku xool jamaa bi ni muy doxee xam ne wax dëgg yàlla objectif boobu même bu ñu ko réussir à 100% les 90% instant yi toll nii yaakaar naa am nañ ko ndax ba xoolee liy regroupé jamaa bi yëpp ay cellules la te yaakaar naa ni gis nga ñun ñëpp xam nañu cellules yi macha allah yàlla ñuy dimbali rawatina nag li nga xamante ne nii foo nga ñëw muy cellule Bargny ku xool cellule Bargny xam na it Bargny gox la waaye ay koñ ñoo ko séexa tey boo noo dugg si Bargny te koñ boo jël wax dëgg yàlla am nañ fa membre kon yaakaar naa premier objectif bi ma doon wax muy boole taalibe xaadar yi wax dëgg yàlla loolu atteindre nañu ko yeneen ni aussi muy li nga xamante ni mooy maanaam liggéey si liggéey yi nga xamante ni aussi moom la fi mag ñi bàyyi woon surtout si wàllu njàngale te sànq nga tudd ko muy jëm si wàllu bindu mag ñi kon yaakaar naa tey jii aussi ku xool doxalinu jamaa bi di ñëw si tuuru jamaa bi surtout cellule du Bargny li nga xam ne tamit loolu tamit ñu ngi si béy suñu waa bu baax a baax te yaakaar naa aussi ku ñëwoon waxuma gàmmu Bargny bu daaw bu 31 décembre gis nga wala dégg nga macha allah li ñu fi def te incha allah rabbi tamit comme ni nga koy waxee sans ces cadres yu njëkk muy ñuy waaj suñu bés 31 décembre di si profité waa di invité waa di képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ñuy dégg ñu ngi lay invité jour boobu ak foo mënta nekk si àddina ñu ngi lay invité jour 31 décembre bu ko defee tamit comme ni nga ko waxee ren ñu ngi préparé tamit ay surprise lu jëm si yooyu maanaam comme njàngale mag ñi nga xamante ne bàyyi lu jëm si wàllu xasida ak yeneen wax dëgg yàlla ñu ngi siy liggéey te bu jour ba ku ñëw it di nga xam ne it wax dëgg yàlla waa jamaa bi ñu ngi siy bee seen waar donc yaakaar naa jamaa bi ay projet bëri na nag yaakaar naa bu ñu teewoon tey jii di ko lim duñ si jox waaye daal projet majeur yi mooy doon loolu maanaam boole taalibe yi ba ñu nekk benn comme ni ngeen ko waxee ndax si bennoo la ñu mën a liggéey wala jëmmal li nga xamante ne ni moo la fi mag ñi bàyyi woon yaakaar naa nag loolu ñu ngi siy góorgóorlu bu baax di ñaan yàlla yal nañu si yàlla gën a jàppale si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaa Oustaz yow tamit lan nga ñu mën a wax ci projet yi nga xamante ne élaboré na ko ab yoo xamante ne ba léegi jamaa bi ñu ngi ciy dox yoo xamante ne bu fekkee war nga si mën a yokku. waaw xam nga projet moom dafa yaatu. projet yi mën na nekk si wàllu jàng ak jàngale mën na nekk si wàllu mobilisation mën na nekk si wàllu it wàllu chercher des moyens ndax it mbooloo mënta dox te amul dara même ça dañ daan def fu ñu formé cellule yëkki dara jox ko pour mu am départ suñu projet noonu jogunu rek na tëgg ak tabala ak jàng dajale nit ñi moo tax a jóg tey fi mu nekk nii daanaka lépp lu ñuy dox ñun suñu bët bokk xale yi dama naan du man sax mais au niveau national ndax nun jamaa bi cellule Bargny bu ñu wax ñëpp la ñuy waxal cellule boo dem gox bu mu dëkk am na projet yi muy teg ñun nag Bargny li ëpp si ñun mooy li jëkk mooy éducation ndax
projet boo mën a defar nit li yonte bi wax ne maa naxala walidun waladahu afdalu min adabin hasan nit defarul doomam projet bu gën yar ko yar bu rafet. jamaa bi premier projet am mooy yar éducation ndax ñi ñu yor am na ñoo xam ne fa ñu leen fekkoon ak fu ñu leen andi bokkut ku leen xamoon bu jëkk seexlu woon ngeleen ku leen xamoon bu jëkk xeeboon ngeleen mais boo ñëwee si mbooloo surtout jamaa bi ni ñuy doxee muy lii moo fi am benn tenue dégg nga popeline mètre 500 lay jar amul valeur mais jamaa bi tax na ba mu am valeur bu jëkkoon damay wax ni pour ñamba sir la wala doublure wala poos ñu renforcer ko mais léegi fi mu nekk ni daanaka boo duggee si biti gi mu ngi bëgg a jafe bon jox nañ ko valeur pour rek won nit ñi ni nit dafa am fooy jaar nga tarbiyawu li tax ma ne projet bi jëkk mooy defar nit ndax li an yahdika Allah rajulan waahid xayru min an ba xadis ba jeex nga jubal benn doomu aadama moo gën àddina ak li si biiram ñu ne suñuy tànk mooy suñuy projet mooy fexe ba jooyanti xale yi gaa ñu ngi woon si yoon mais wan leen na tarixa bi nii lay doxee l'islam bi nii lay doxee dafa bëgg a jàng dafa bëgg a jàngale dafa bëgg a set dafa bëgg a liggéey xale yëpp dañ leen xiirtal pour ñu liggéey mën a am jëriñ seen waajur am pour bu ñu bëggee dem ñu mën si dem amit pour bu fekkente ne lii jamaa bi bokk la ñu mën si joxe ñett yaa ngi noonu beneen bi ñun suñuy bët ñu ngi ko teg si lépp loo xam ne nii mbooloo war na ko am ñu ngi koy liggéey ndax jamaa bi am na récépissé am nañu récépissé ministre de l'intérieur accordé nu ko ñu am ay base yu wér yu ñuy doxee que ne jamaa bi loolu mooy premier règlement bi nga xam ne si lay teg beneen bi ñuy teg suñuy projet mooy fexe ba xale yi jàngal leen surtout li Mbaye Faye wax maa ibu tijji ko léegi mooy xamal leen xasida yi nga xam ne moo ne si kër gi sunu mag ñi li ñu way yàlla xam na ko man chaque jour man nga teg abiyaat yoo xam ne doo ko mës a dégg ba ilaa yawmi diin la dale si Abdul Qadir Jeylaani sa Sidil Maxtaari Kunti képp dafa doy si kaw lépp loo xam ne ni projet la pour ñu wax a teg war a teg njàngu moo xam ne ni si wàllu kër gi la. beneen bi si wàllu projet yi relation yi nga xam ne ni moom la ñuy def si diggante cellules yi ndax relation yooyu moo nu mën a may lu bari ñu soxla lu Ndaayaan soxla lu Dakar soxla tey bi waaw bu leen faale coow li tëggal sa tabala muy riir bul déglu kuy wër di coow yow taalu bépp jayli yaay raw fii ba kaylaan li ma wóor Cheikh Jayli moo